ليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. mbokki Sénégal mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen bal xaq ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na borom bi dolli ñoo defal jàmm ñu dellu si ci suñu émission siira an-nabawi ànd ko ak yéen ci seen télévision Aynu Maadi TV ñuy ñëpp ak mbokk yi nga xamante ne la ñu séqal liggéey bi tabarakallahu rawatina PDG Abdou Aziz Jonn ñaan ko borom bi yàlla na borom bi guddal fanam wéral cëram nuyu suñu réalisateur bu baax bii tabarakallahu muy Serigne Dramé ñaan suñu borom yàlla na yàlla dolli jàmm dolli sutura ak mbooleem asatisa bu nekk ci Aynu Maadi TV waaye nag la ñuy nuyoo suñu xalifa général Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour wàcc ba ci ay rakkam Serigne Hadj Malick Sy Maodo Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ak Serigne Mouhamadul Mansour ak seeni rak rawatina Serigne Habib Sy bu Seydi Hadj Malick Sy bu Seydi Hadj Abdoul Aziz tabarakallahu di kilifa tabarakallahu ci kër gi waaye di wëllëre Abdoul Aziz mi nga xamante ne tabarakallahu mooy kilifa ñaan borom bi yàlla dolli jàmm ak sutura ci darajay rasulullah. ñu dellu seen émission siira ñu ngi taxawoon ca kiiraayu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba dara doowul dara ba bi dara doonee dara maam Seex Seydi Hadji Malick def na dara jooju muy dara tabarakallahu. tey nag mu ngi tàmbali ak ñun ci bayit bii muy bëgg a junju sama Maodo ni wa qaatiun abxuran biha yaan biha sabaqal jamia min nadratin walxubbi walruxumi wa qudratin summa ikraamin wa maarifatin shafaatin wa hudan juudin wa min xikami. saam Seydi Xaaji Malik ni wa qaatiun aji traversé la wa qaatiun aji dog la kan moom leeru sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam googu. waa Maodo lan la dog ak lu mu traversé mu ne abxuran ay géej am na géej yoo xamante ni traversé na ko traverse googu mu traversé géej yooyu man Seex Seydi Xaaji Malik laa lay fas yéenee wax fii ci Aynu Maadi TV. géej yooyu benn géej bu nekk nan la tudd ñu ne Maodo géej yooyu ñaata la ak benn bu nekk nan la tudd sawaam Seydi Xaaji Malik nee na yaa an fukki géej la ndax sama Muhammadul Mansour wax na ko fale wa qad xaasa fi l anwaari xiina musabbihan wa jaaba buxuuran asharatan mutadaaniya buxuuran ashara mutadaaniya googu la sawaam Seydi Xaaji Malik wax fii ni wa qaatiun aji dog la kan leeru sayduna Muhammad wa qaatiun aji jéggi la wa qaatiun aji romb la wa qaatiun aji traversé la lan abxuran ay géej yaa an yey fukk bihaa ca romb googoog traversé googoog dog yooyu xuus googu sabaqale rawe aljamia képp ku yàlla bind min nadratin ci laala moom xool la wal xubbi ak bëgg wal ruxbi ak yërmandi wa qudratin ak kàttan summa ikraam ak tedd nga wa maarifatin ak xam shafaatin ak ramm wa hudan ak jub juudin ak tab wa min xikami ak ci xerañu moom loolu la géej yooyu benn bu nekk la traversé foofu muy fukki géej yooyu nga xamante nii suñu borom jagleel na ko moom sayduna Muhammad moo tax borom bind way wa wax ni xabaahu maa qad xabaahu min mawaahibi wa xassahu bi kamalin fi maxaasini moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam may nañ ko la nga xamante ne may nañ ko ci ay yiw yoo xamante ne suñu borom moo ko taral waaye loolu lépp nag ci rafetuk jikkoom ak tedd ngaam la ko amee saam Seydi Xaaji Malik ànd ak yow ca leer ga ni lillaahi eskay suñu boroom lillaahi eskay mbaaxu suñu boroom mu def taajub mel ni dafa yéemu waaye taajub googu dafa ànd ak taazim ànd ak màggal li daalika nuur ci boobule leer nga xamante ni moo gën a mat ci leer yi muy leeru sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu indi taajub yamu ca indi taazim li nuuri sallallahu alayhi wa sallam
mu ne lillaahi eskay suñu boroom nuurun ak leer a ngi nii yakuunu boob xamante ne dana nekk allahu suñu boroom muudi ahuudi ko dénkaane muudi ahuudi ko préparé fan la koy préparé mu ne xam naa ko abal wara baayu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam taahiran ku laab la fii taahiri chiyami mu bàyyeekoo ci ay càllale yu laab yenent bi leeram ci ay maam yu góor ya mu jaar yépp a laab ci ay maam yu jigéen ya mu jaar yépp a laab kon moom min xiiratil karami lil xiiratil karami kookoy sayiduna muhammad mu ne wa kaana nekkoon na kan siisun maam siisu wasiyal asli di ndeyu dénkaane la muntaqilan muy tuxu min xiiratil karami ci tànneef yu tedd lil xiiratil karami jëm ci ay tànneef yu jigéen yu tedd moom maam aadama alayhi salaatu wassalaam ak moom maam xawa alayhi salaatu wassalaam borom téere yi nee nañu boo xoolee ëmb na fukki ëmb ak juróom-ñeent yépp ay siix lañu benn ëmb la ëmb muy ñaar fukkeel ba muy kenn te mooy siisu waaye fukk ya ak juróom-ñeent yépp Dramé lépp ay siix lañu ba mu des maam siisu moom rek moo ñëw nekk kenn moo tax sama Maodo ni wa kaana nekkoon na siisu maam siisu wasiyal asli di ndeyu cosaanu dénkaane la muntaqilan muy tuxu min xiiratil karami ci ay tànneef yu góor yu tedd lil xiiratil karami jëm ci ay tànneefu jigéen ay soxna yu tedd xatantaha ba mu jeex ba doy tolu bi sumuusi nuuri ci jantuk leer googu muxtaqiran muy xeeb di tuxu li qaadatil urbi ci sangi arab yi fihra ñi bàyyeekoo ci giir ba nii fihr aljillati ña di way màgg an nusumi ñay way rafet jik nosek maam Maodo ni wa xayra siisin keneen ku dul siis daal fa ma taatihi dikkewu ko muk munfaridan di aji wéet xawaa un mam xawaa takrima ngir teral nuurin ak leer xayra musdaximi boo xamante ne du buuxante kenn kon na nga cay déggee sëriñ bi mooy maam siisu alayhi salaatu wassalaam moo ñëw nekk benn képp rek dong ci biiru mam xawa lu tax ndax jamono jooju leeru sayduna muhammad la ëmb te leeru sayduna muhammad moo ëpp lépp doole te moo gën lépp te moo am li nga xamante ne nii kenn amu ko moo tax aadama alayhi salaatu wassalaam ba mu tolloo ca fa mu toll ca waxtu sukuraat dem di wii ji boroomam dafa woo doomam siisu ba mu ñëw mu ne ko yow sama doom mu ne ko la bayka mu ne ko maa ngi lay dénk lii ma lay dénk mooy su ma fi jógee na nga ma taxawu su ma fi jógee na nga ma jullee su ma fi jógee na nga ma bàyyi xel waaye su ma fi jógee na nga ma ñaanal yàlla ñu ne ko waaw yow aadama lan moo tax siisu am ay mag moom mu mujj nga dénk ko lii mu ne ndax moom siis leeru sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo nekk ci moom kon suñu émission bii di ñëw inchaa allahu mbokk yi ñu fas yéene dugg ak yéen ci buntuk ñaareel bi ci xilaasu zahab fii siiratil xayril arab wax leen ay maami sayduna muhammad nan la ñu tëdde ci wàllu góor ak nan la ñu tëdde ci wàllu jigéen ak ku tedd ki nan la bokke ak saxaaba yu tedd yi ku ci mel ni Aboubacar ak Umar ak Ousmane ak Aliyin teg leen foofu seen baaraam ñu dem ba aljuma bii di ñëw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh قليلا يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليلا يا عجا وانزلا